asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu mbokki jurit yi mbokki taalibe tey nag ñu ngi fii ci Touba Boustane kii ngeen di gis nag mooy Serigne Adiouma Thiaw di roy ki nga xamante ne ndeysaan mooy Serigne Moustapha ñi ngi mën ko lool ndeysaan macha allah tey nag dafa ñëwoon ci liggéey bi nga xamante ne moom la Serigne Cheikh Bamba Diouf woote fii ci Touba Boustane tey nag dañ ko kepp ci ruq bëgg mu yëkkatal ñu tuuti ci xasida yi ndax nag maanaam jot bi mayewu ko waaye ñu ngi ci liggéey bi moo tax ñu yoxoosu rek bëgg maanaam mu andil soppe yi nga xamante ne maanaam dañ koy teewlu saa su ne mu am bayit yoo xamante rek da leen koy mosal kon Serigne Adiouma bismillah nga mosal gaay rek yëkkati bu gàtt rek incha allah. huwa nabiyyu wa rasulu wal khalil wa huwa al-habib wa yubassiru al-khalil huwa nabiyyu wa rasulu wal khalil wa huwa al-habib wa yubassiru al-khalil taslim bakhir la yasalu samada ala an-nabiy جئت بسلغسي ساجر لك بي وغبن وليخت فلكا بنت القصيدة في سكرا ولم تزل يا مالكي سكرورا أكرمتني كرام من ما سافر وكل ما أردت منك الفضل ndeysaan macha allah dégg ngeen li nga xamante noonu la ko waxee mun day nekk ki nga xamante ne mooy Serigne Adiouma Thiaw ndeysaan tey maanaam bi nga ñëw ci liggéey bi lan nga yegg Serigne Adiouma. waaw di sant bu baax xam ne liggéey Serigne Touba moom yombul bu ñu yàlla baaxee nag boole ñu ku mel ni Serigne Cheikh Diouf Mouride Sadiq muy jàmbaar di Cheikh Ibra wane taxawaay bu rëy ku ànd ak moom waroo ci dara ndax fa mu jaar Serigne Moustapha Bassirou ku mu yar loolu doyoon na sëkk ndeysaan loolu rek Cheikh la rawatina nag nga bëgg ngërëm nga topp ay buntu kër bay dëkk ba dëkk di dem nooy mën def rek ba am ngërëmu Serigne Touba waaw comme loolu suñu mbégte la am bi ñu ànd ak Cheikh Serigne Cheikh Diouf daal ñun suñu mbégte la suñu fierté la waaw. lan ngay wax soppe yi nga xamante ne saa su ne ñu ngi lay teewlu. waaw soppe yi di leen wax rek ne nañu góorgóorluwaat bu baax xam ne jaayante lu ndaw ndax sëriñ boo jaayanteeg moom da ngay taxoo ba mën da taxoo nag bu wootee nga dem te bu diglee nga def bu teree nga ba ndax Cheikh Ibra Fall lam am Serigne Touba loolu rek ko may. ndeysaan waaw comme nag dañu gën a góorluwaat bu baax xam ki ñu àndal mooy kat waaw ki ñu àndal nii kat du mbir mi ñuy calculer de. ndeysaan waaw Serigne Cheikh nu muy doxee nii du xel moo koy calculer. ndeysaan waaw te du la ñuy xalaat di teg rek. waaw day doxinu murid pire lay dox. ndeysaan waaw doxinu Cheikh Ibra Fall dëgg lay dox. bari ci Cheikhul Khadim. ndeysaan
يومي لله في جهنم ولخلق يوما قوقات سريسة يا ربي كان بلا برنة تدلا أبتل غنيلا مولي يقول يلا فيضو سريسة غي أبويدا زول جابو تيمو فين واكو طبان مغلفين سريسة بمبالا تعلم بفين يا إدان خادم رسول بمبالا تعلم بفين يا إدان خادم رسول يلا يلا لفنجت أكبلاكينو توما إلى جنبك خيوان سيمي بالبنادو voilà mbokki julit yi mbokki taalibe yi ba léegi ñu ngi fii ci Boustaan kii ngeen di jàkkaaroon nag mooy Serigne Abdoulaye Thiaw nekk jawrinu soldaar yi nga xamante ne tey jii moom lañu Serigne Cheikh Bamba Diouf Al Moutachadir woowoon fii nga xamante ne mooy Touba Boustaan ñu jàkkaarloog moom nag am ay laaj yoo xamante ne dañ ko war a laaj ndax dañoo gis jamono yi passé yëpp muy dimanche yi jàll yëpp Serigne bi da doon cité ne wool leen ma soldaar yi wool leen ma Baay Faal yi tey nag ñu jàkkaarloo ki nga xamante ne daanaka moo ëmb lépp ndax ki nga xamante ne mooy jawrinu Baay Faal yi moom mi moo ko yilif ki nga xamante ne nag maanaam moom ngeen jàkkaarloo mooy sëñ Abdoulaye Thiaw moo yilif mboolem tout tànk yi nga xamante ne ñooy waa soldaaru Serigne Cheikh Bamba Diouf ànd ko ak ki nga xamante ne mooy Serigne Babacar Pouy ak Serigne Halil Pouy Serigne Ibrahima Diouf ak Baye Fall Diagne waaw nga xamante ne ndeysaan ñoo njëkk a tàmbali liggéey bi waaye nag dañoo jël lépp jëppalaat ko ki nga xamante ne mooy jëm ji ñu jàkkaar lool mu remplacer fi nga xamante ne moo nekk Serigne Babacar Pouy ndax moo féete woon Dakar bi mu ñib see ngoy nag ci la ko jëm ji remplacer taxawaay boo xamante ne taxawaay bu am solo la macha allah di wax ci kaddu gi nga xamante ne rek mooy kaddu soldaar yëpp waaye nag di santaat borom ngërëm bi nga xamante ne moom la Serigne bi teg ci kanamu daara ji kon Serigne Ablaye ñu ngi lay nuyu bu baax a baax Serigne Ablaye. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh Serigne Sall ñu lay fay am nuyoo di leen jaajëf bu baax a baax ci liggéey bi wax dëgg yàlla ñu ngi sant bu baax a baax fekk bu ñu suñu noonu def ak fekk bu ñu fekkee ko ci ndigalu sëriñ bi kon ñu la jaar baax di la nuyu bu baax a baax a baax waaw kon ba am na loo ci ndeysaan macha allah jërëjëf Serigne Ablaye ñu gis ne boobu léegi maanaam sëriñ bi mu ngi woo soldaar yi di woo Baye Fall yi lan mooy secret bi Serigne Ablaye. waaw boo xoolee li tax Baye Mouride di woo soldaar yi ak Baye Fall yi ci jamono yi dafa waxoon ne xëy na waa Touba Ngoye ñu ngi ci liggéey boo xam ne nii liggéeyu tool yi amaana xëy na woolee di leen woo day xaw a métti si ñoom moo tax mu ne kon waa Touba Ngoye maanaam dañ leen yolombal ba ci kanam léegi nag yéen xam ne soldat yi ak Baye Fall yi xam ne yéen fekk sow mel ni sow daa bari na ñoo xam ne dimanche dañu am jot moo tax mu ne kon waa Baye Fall yi ak soldat yi nan ñëw ba fekk foofu maanaam ñaareelu dimanche ñetteel ba ngeen ñëw fekk ma fi jàpp ci liggéey bi ak ko maçon yi waaw loolu jublu woon ndeysaan macha allah am na solo loolu ñu gis maanaam liggéey bu mucc ayib bi nga xamante ne maanaam soldaar yi ñu ngi koy liggéey rawatina ak Baye Fall yi nga xamante ne daanaka maanaam booy xool lépp benn la waaw dafa nekk ñaari pàcc ñi nga xamante ne dañuy féete ci waaj bi ñi nekk déguisement yi nga xamante ne ñooy sécurité sëriñ bi nga xamante ne fu sëriñ bi dem ñoom ñooy ànd ak moom ñu bëggoon a xam maanaam liggéey bu mucc ayib boobu ngeen di def ku ci bëggoon a bokk fan ngay jaar bu bokk. waaw liggéeyu soldaar yi ak Baye Fall yi day mel ni ñaari kuréel la waaye benn kuréel la ndax ku ne maanaam la ngay liggéey ak fa nga ci feete moo waral sax xajale woo moo ñu naa Baye Fall ak soldat yi waaye benn kuréel la benn liggéeyal ndax noonu ñoo ànd Magal Touba ànd gàmmu gi ànd lépp loo xam ne sëriñ bi da koy liggéeyal ñun ñoo ci ànd dafa ne ko ni ko sëriñ bi bëggee kon nag ku ci bëgg a bokk itam bu fekkee da ngaa nekk sow maanaam jëriñ ñu xam ne moo feetoo sow man mii di wax nii maa jëriñ ñu xam ne maa feetoo sow waaw xam ne boo ma woo téléphone maanaam loo ci bëgg a xam-xam boo ci bëgg a am ngi dugg ci liggéey bi waaw naa la ko leeral bu fekkee da ngaa feete Touba Ngoye Babacar Pouy
mooy jëriñu Touba Ngoye moo féete foofu waaye nag gannaaw loolu yëpp nag su borom daa dogal nag borom ngërëm mooy suñu jëriñ ñun ñëpp boo lem kër gi maanaam borom ngërëm mooy jëriñ bi waaye ñun ñi ay dongal ñu ci biir liggéey wax ne maanaam ñooy an kook maanaam nañ nekkal foofa di liggéey bi jëbalaat ko borom ngërëm loolu rek moo ko waral waaw waaye ku bëgg a tabi rek moom yaatal nañu bunt bi ndax ñu liggéey Serigne Moussa lañ mooy suñu yéene ñun ñëpp waaw loo tax rek ku ci bëgg a bokk daal ba Dakar la fexe ci kooku man waaw ndeysaan macha allah am na solo la tubaarkàlla kon mbokk taalibe mbokki jullit dégg ngeen li nga xamante ne moom la ko suñu jawriñ waxe képp koo xamante ne ndeysaan yaa ngi gis liggéey bi nga xamante ne moom la liggéeyu soldaar yi di liggéey ak Baye Fall yi nga xamante ne ñu ci bari maanaam dañu am problème ngir bëgg a dugg si wala ñu amul diis ngir bëgg a dugg si ci daahira bi képp koo xamante ne bëgg nga cee dugg boo woowee jawriñ ji nga xamante ne moom lañ jàkkaaroon wala nga woo Serigne Babacar Pouy wala Serigne Ibrahima Diouf ndongol Serigne Cheikh Diouf Moussa dinañ la ci wax lu leer loo xamante ne tey jii nii ndax dañoo toll foo xamante ne maanaam kër Serigne bi ñun taalibe ñun dongo ñoo ko war a jëmal ndax kër gi nu mu mel ci ñun ñi lay aju waaw kër Serigne bu ngeen di gis ñu di ko naw dongo yaa ko melloo na mu mel kon ñun suñu Serigne li nga xamante ne moom lañ am di ko tiitaroo muy suñu sag di suñu ndam nañ ko jàpp gën koo téye gën koo wormaal bu baax a baax a baax a baax waaw kon maanaam suñu Ablaye fi ñuy tënkee rek maanaam tey nga xamante ne Serigne bi daanaka boo xoolee mën nañoo wax ne tey mooy dernier woote ci Koulas maanaam nga xamante ne dafa woote lépp muy woote général maanaam bi nga ñëwee gis mbooloo mu takku bi nga xamante ne moom moo fi teew lan nga fi yëg si wax di fa bi ma ñëwee daal sama loolu set na guy ndax woote ñu wuyu si la dafa neex ci xol rawatina nag maanaam ki nga xam ne maanaam dañ ne yaa mbooloo mi maanaam fexe na nu mbooloo mi gën a ñëwee rek maanaam doyul léegi nga ñëw gis mbooloo bu macha allah sa xel day xel dal lool bëgg nañu baax a baax ci teewaay bi xam ne maanaam mbooloo mi teew nañ ci liggéey bi te liggéey bi macha allah rafet na mel na nu war a mel itam waaw li ma ci doon daal moo di maanaam képp koo xam ne maanaam am nga yeneen ci liggéey bi rek ñun yaatal nañu lépp ndax ñun liggéey seen bi rek mooy taxawaay boobu la ñu am ñun nag dañoo tudde suñu bopp ay soldat ak Baye Fall ak soldat nag pos bi benn la muy ki nga xam ne moo sa jawriñ lépp lu mu digle nga nekk ci maanaam ne daan ki nga xam ne moom moo nekk ci kanam rek ndigalam doo ko may mukk sax ci li mu liggéey bi mu war a mel mu mel na rek waaw loolu daal la xam ne maanaam war nañ cee gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax waaw ndeysaan jërëjëf macha allah tey bu fekkonte ne maanaam soldat yi nga xamante ne ñooy Baye Fall yi boo leen doon soñ maanaam ci seenu doxalin lan nga leen di soñ si ñaam naaj waaye Baye Fall moom wax dëgg yàlla ñoom dañoo soññee seen bopp ak soldat yi maanaam dañoo soññ seen bopp maanaam ndax ki nga xam ne yaa ngi nekk ci li nga war a nekk maanaam jaamu la ak liggéey ak liggéey si sëriñ kooku mu xanaa amatul loo koy soññee xanaa li soññ gi mooy gën a laabirante biir mooy li ma war mooy ñu gën a jàppaat liggéey bi rek ndax ñu xam nañu bu baax a baax li ñu def xam nañu liggéey bi nan la naka la ndax yàgg nañu koy def kon nag li ma ci dolli mooy gën koo jàppaat bu baax a baax a baax a baax a baax waaw loolu daal laa ci am li ma ci soññewaat gën a jàppaat liggéey bu baax ndeysaan La